Duma sa morom di dëgëro ko gën ma la gëna wo fuf man
goor jigen yi ngay def ni moy lan Ousmane Doucouré da nga dof xam nga ki li yatama koy def makoy def dafa ñak job way dafa ñak fayda Ousmane dougal buron leena mu findi pour ma fajj ko dama koy fajje non comme que dama ñew to wax yeen ndox sen ndoxu bi ni bari wul ga mais yow ya ñame yalla bu le ma tax mer fi ni de xam nga lan la yeen sen ni dafa doy dara yeen ni dafa bo mere nga toj nak yow sax di nga yomba toj ndoxu 3 ans nga fi lek ñun famille bu ndaw lañu tay fin lu ñun ñep dañu yam dañu ndoxu di dessal li mo lañ ci xëd ci ñetti atu koor nga ndoxo lepp du ko re mayma yow boy xam nga lan la nak merde sen fi geun na am dej ya nga nga de yak sa wa keur tagu won na sam pa fan ya xam na ko yow ya ngi fonto fetché gelal ci birti père boy lu ko ya nga mat say ko wax merde yow xolal nit ko bax sa nday aka bax yow mi wa ko len do sa nga la wax non tan sunu bokku da nga jir sa mi ay domer ak sa ñu nokay ay kay dam bu joy